soxna. ci loo ne. ay nee rek. raar nga ma temps yi. damay def ba duma la raar. yitte yee bari. yow. waaye est-ce que xam nga ne soxna look bii nga yor du look mannequin bi nga bëgg. tax nga wax loolu. gis nga métier bi nga nekk nii. boo ci bëggee avancer da ngay def ci tendance yi xew yi. tendance. waaw. lan moo la teree dem wat sa bopp bii tent ko ba mu nice. wat te yow xam nga ne sama magu papa ci kër gi wax la mën nga may tegal ay wat. nekk moom ku ne xam na ne daa wax a wax ba weñ génn ci gémmiñ mais gis nga jamono jii ñu nekk métier bi ngay def boo ci bëggee génn da ngay def la muy laaj. mais man xaw ma ko fi mën wat de. man ngay waxal man may connaître kañ dem ma yóbbu la ci ku nga xam ne bu la watee ba bala ku la romboon xool la dina la xoolaat. yaa may dugal ci lu ne yow. jugal ñu dem ñoo farma ak yow ñu dem. engagé nga ne la ngay nelaw sama daal yi foo ko dugal sa daal yi nga ma jox daal naa ci mbedd mi yëpp engagé waaye engagé ka nga xees yëpp engagé déedéet du yow non kii du soxna yow waa soxna waa jëf waay man ko jëf waay boo sax ne loo duppati ko nii ana duppatiku bi. bi nga ne sa bopp pour la lii bàyyi ma nga naan la ñu ne. illa xëy lan la. booy soxna ku lay sponsorisé soxna sa kanam gi lu mu la kii soxna la wala benn maire bu tëdd ci nekk kër gi yow loolu la xëy nii ah yow sa bopp bi nii ba wax nga ne da ngaa tere yow looy tere lu mel ni kuy topp mbër. li lan moo ci nekk. lu ci nekkul yow léegi caga nga clandestin. li ku ko def rek caga la. waaw rawatina yow soxna yow kër gi da nga fay gis kenn ku fi def leen ni ñàkk fayda. papa lii tendance la dafa xew moom la ñëpp di def léegi. yow tendance jugu la. li tax da nga ñaaw. ay. waaw yow da nga maa dàq yow. xool ma xool sa bopp. golo ñaawul bàyyi ba la nduru. kii sa baay la ma engagé waxoon laa lay wax bitel bu ne la kene la faj bay xeeñ kii sa baay teraanga. yow damaa bëgg nga jur ma yow. waaw yow bëgg ma jur la moo tax nga def. wax nga ba ñeer. yow kenn nawloo la nga def ba ñeer xoolal bàyyi nga waay bu ma gaañ man. te nga def sa yaram bi jox ko xale yu góor yi ñuy yàlla di ko yor ci njëriñ xew. ay fu mu rëdd bàyyi rëdd fa keres rëdd bàyyi yow bàyyi sàkk président ci xale yu góor yi lii góor la ko defal waxal dëgg si doomu jullit sa yoon yow ngay caga clandestin te xale bu ma fekkati may nelaw nga di ma yee. fi ko moom yow doo ma bàyyi nga naan fii ko moom. fii sama kër la caga du fi dëkk. man maa lax caga la. bu ma danga ma koo gisal. waaye li nga sa bopp caga moo ko def ci boppam. ni nga mën a mel nag li nga ñam ku ko ñam danga ñaam. lu ma ñam alors ñamut. bu ma taxaw wax de. waxal parle. fekkeewu ma démb waaye am na lu ma xam de. loo xam lu dul jëm appel ba sama bañ waxal. papa nga lambatu nga wet ku ne. yow sa baay moo la dee noonu la mel nettalikat la. kon wéeroo. doo mel nettalikat lay ne. xam nga lay mel ni génn gu jigéen. yow looy nduróo xoolal sa bopp. waxal waxal. yaa ngi mel ne golo yu ndaw yooyu di soog a judd. koy waxale dafa sikk moom bu moom. kan ngay waxal soxna mel ne génnoo jay. waxal ma loolu. yow laay waxal. kon ak génnu jay. dama lay yëy xoolal ma sax sa reetaan safuma say jooy safuma jural nga dig ñun la sabab bi laa la wax. dindiw ma. canaan moom da nga ñuulal wala yàgg mu ngeen ànd génn ca xet. kon ci biti la ñu jëm ndax du ma ko dindi. soo mel na nga engagé de. engagé naa bu yàgg ba nga ma gisee ma changé lug laa engagé kon yow wéroo. léegi da nga mesure. mu yéenam ay vacciné. waay ma ne ko man dama mesure vaccination. soxna ma woon ak léegi bokkul boo ne ma benn fukk laa lay wax faranku laa ci sa kaw bopp bi xanaa neex na. mën na ne nag. li la metti teguma la ko mooy lii saay boo xëy di jàkkaarloo. xam nga loo niroo. bu yeboo loo mënti wax baax. biir buy daw. waaw bu yeboo. yuréet bu yeboo. golo ñaawul bàyyi ba la nduru. koy sa baay. sa baay ji nga xamante ne si nii muy sama nda yooyu. yow day sa morom ci dara. li nga jël ku ko jël wow wat. wax nga ba kenn xamatul looy nduru nga mel ne taalibe. nga def ba ngeer. xale yu góor yi moom ngi lañ fi nekkee moom. waaw du jeex. keneen ba basam du jeex sa morom màcc nga ne da ngaa dem ne yaay daa vulgaire di jaay vulgarité.